par notarié ñu xamal ko ni ko terrain bi jar na te femme boobu ma leen di wax mi ngi Sénégal ku ko contacter di nga ko am bien yi Daniel am yëpp bi mu koy jënd femme boobu moo ko jëndal su ngeen di dégg ñuy wax appartement bi nekk waterfront femme boobu moo ko jaay pourquoi bi ñuy jaay appartement bi aw yëgu ko kër gi nekk Grand Mbour bi ko Daniel di jënd boobu Daniel takkagul awa de kër yooyu yëpp femme bii ma lay bañ a tudd turam moo yor toutes les procurations bien yi Daniel am avant muy takk awa mi ngi ci loxo xale bu jigéen boobu nga xam ni c'est une grande dame mi ngi fii Sénégal di dund kon terrain bi daal li ñu ci doon leeral mooy lii rek laa leen ci doon bëgg a wax pour ngeen xam ko bi ñu koy jënd man waaxuma ni damay jënd de dañ ma fekk sama bureau indil ma ay këyit ma laaj procuration bu leer ñu indil ma ko ñu def acte sur seing privé magum jëmm nag doo jaay terrain ñu bind ci 50 millions bu leer ñu jox la ay avance ak ay chèques yu leer nga encaissé sa xaalis ba mu mat nga tëb benn bis romb fa fekk ay chantier di jug rek nga ni li ma leen jaaye woon terrain bi dafa ndaw man de dama ne ko soo indi bi nag yóbbu ko ci yoon dañoo toog xaar la ba yoon def liggéeyam bi yoon defee liggéeyam nag nga génn continuer waat di wax moo tax ñu génn di leeral yaa ngi ci accuser ay nit di wax ni dañuy fay ay influenceur dañuy fay ay nit billaahi wallahi amul benn influenceur boo xam ne nangu naa sax communiquer ak yow ci dossier bi du Kaliphone du Rox du Tange du Adamo du kenn koo yaakaar ni man mës naa la woo sax di nangoo wax ak yow ci dossier Awa Baldé yow yaay wax rek ku la neex nga accuser ko ku la neex nga tudd ko ku la neex nga wax ko waaye terrain bii dama bëgg nga wax sénégalais yi mosoo ko moom du sa yëf bi ñu koy jënd fekkewuloo ko dama bëgg rek nga génneel ma benn document sur ce terrain de 6169 mètres carrés bi nga xam ne nii bi ñu koy jënd acte de vente bi ko jënd mi ngi nii acte de vente bi day bi ñu koy jënd sa tur nekku ci acte de vente bi day bi procuration bi ñu ci def du sa tur kon terrain bi mosoo ko moom mosoo ko jënd du sa alal du sa moomin bàyyil di wax naan sama alal ngeen jël toog ci yaa ngi tooñ juróomi at yaa ngi wax yóbbu nga ñu parquet financier parquet nee na la financier nee na la dossier bi classé na ko sans suite par défaut de charge doyatu la nga yóbbu ma tribunal de grande instance bi nga yeggee tribunal de grande instance nee nañ la nit mënu la ameel xaalis juróom-ñaari at xawma juróom-benni at ba mu neex la nga ñëw di ko porter plainte dossier bi passé na prescription kon lan nga bëggati yaa ngi tooñ baaxul te nit ku baax du tooñ loolu laa ni woon naa ko leeral parce que yaa ngi yóbbu nit ñu bari ci erreur di victimiser wu di wax te li ngay wax musuma ko nangoo leeral dama doon bàyyi ba yoon def liggéeyam ma génn leeral ko lii nag leer na naññ lépp lu ma mës a seq ak yow mi ngi ci kayit musuma wax ak yow fukk def juróom 50 millions lañ waxante te bi nga may jaay terrain bi ay tool la woon toolu bisaab moomuloo ko musoo ko clôturer gasoo fa terrain bi da nga koo fekk ci Daniel mu moom ko jaayloo la ko defal la procuration nekkul woon ci sa tur musoo liggéey ba jënd terrain bi munoo maa génneel benn acte de paiement buy wane ni yaa ko mës a jënd musoo maa génneel benn acte d'offre buy wane ni Daniel def la may terrain bi procuration bi nga ma indil day da nga ma ko indil ni ma dañ ma koy jaayloo sama jëkkër moo ma koy jaayloo yàlla dogal na nag ki la ko doon jaayloo moo ko moom ci turam la nekkoon parce que bi mu koy am boobu takkagul woon nekkagul woon sa jëkkër ndax li ko wane mooy acte yi mu ko jëndee fexe naa ba am ko acte yi ñu jënd terrain bi yëpp a ngi nii kon boog loolu laa ni woon naa ko leeral wasalaamualeykum wa rahmatullah doon wax rek ni sénégalais yi maa ngi leen di baal ak di leen baal wax lii ma def nii sax neexul su may jege ñaale ndax am na ñu bari dañ ni ma woon jarul wax waaye léeg-léeg nit dina toll foo xam ni boo wóoloo sa justice su réew da ngay bàyyi mu def liggéeyam man bi justice defee liggéeyam ba pare ci laa doog a génn nag doog a def sama déclaration juróom-ñetti at yépp rusoon naa sax génn di wax ci dossier bi
waaye borom njaboot la borom famille la borom entreprise la sénégalais la buy liggéey bu ma nit tooñee damay bàyyi sama yoonu réew def liggéeyam parquet financier def na liggéeyam def classement sans suite tey tribunal grande instance def na li mu def xamal ni ko ni dossier bi mënoo ci topp kenn ci yoon parce que dossier bi délai de prescription bi jeex na bu yàgg man de defoon naa plainte pour diffamation wala accusation calomnieuse nu ñu koy waxee ci yoon waaye loolu lépp dinaa ko retirer ndax sama ngor ak suma kersa mayuma may topp xale bu jigéen boo xam ni dafa mérité ñu jàppale ko dafa mérité ñu encadrer ko pour plusieurs raisons nag li may wax ndax am na loo xam ni ku ko gis wala ku ko dégg sa xel dina am fu mu dem asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. ay bu ñu xamoon loo leen di def ci suuf sénégalais dafa mën a demee émotion a dugal ci biir dëgg tël ne damm na sénégalais émotion lay demee émotion ku la jiitu ci presse bi moo la mën yéen a ma jiitu ci presse bi moment bi ngeen may jiitu ci presse bi yoruma woon lu suukar café ngeen pamti pamtee ma génnee benn version créer seen manipulation ci boppu sénégalais yi yéen a ma jiitu sénégalais ku la jiitu ci presse bi rek wala problème ne dara nga jiitu rek sénégalais benn borom nopp la Sénégal laa gis duñu déglu doo version pour xam Sénégal laa gis kay sol crop top ka yor kurus bi dañu gën a gëm ku sol crop top bi Sénégal xeetu nappe boobu noonu mën nga yor kurus te doo gat du ci xol du ci jullite du ci dara lan mooy jullite ci yéen lan mooy jullite ci yéen kii julli ne allahu akbar di wird te di def lu bon ka wirdul julliwul moo ma ko gënal man bés bu ma sénégalais yi kañoo talee ma xaru ji man Awa Baldé kañoot pour Awa Baldé man bés bu ma sénégalais yi kañoo talee ma xaru ji man sang noble dëgg tigi laa am je suis pas là-bas cagnotte ma dee moo ma ko gënal je préfère mourir debout que à genoux xale bu ndaw laa ñàkkaguma dara sama àdduna ba ñu may cagnotal jamais de la vie jamais j'ai dit et un jamais reste un grand jamais chez moi sama ngëm-ngëm tënk na ma ba du ma nekk ci affaire ay cagnotte yi defu ñàkk fayda yooyu ñu di la cagnotal pour lan te patoo laagawoo gumboo toxoo handicapé woo et da ngay dem ñafe ji waat et damay ñafe ji te barki borom Touba damay ñafe ji dignement sans se salir les mains donc seen yëfu mbiru cagnotte yooyu noonu da ngeen koy jël ngeen daxañ ko ngeen sànni ko ndayu poubelle j'en ai pas besoin jamais vous êtes des malades vous pensez que quand une personne suy génnee li nekk ci xolam bi rek dafa bëgg ngeen kañ dama nekk ñooñu di lamenté wu pour ñu kañotal leen dama nekk ñooñu di victimiser wu dama leen a nduróot kuy victimiser wu man Sénégal ku victimiser wu ñu jox la dëgg soxlawuma seen dëgg yàlla suñu borom yàlla ji nag ci yàlla rek ay yàlla des fois mu seetaan billaay wallaay yàlla day seetaan de yàlla dina seetaan ba nga yaakaar ni dala fàtte mais billaahi yàlla fàttewu ma billaahi yàlla fàttewu ma billaahi yàlla fàttewu ma billaahi yàlla fàttewu ma foofu rek laa ko loolu rek laa gëm man na ma seetaan rek nii waaye billaahi yàlla fàttewu ma te duma musa fàtte man jiwuma ci àddina mukk ci àddina li tax lii man dama baax bu ma amul ay immeuble doomu aadama yaa tax billaay wallaay moo tax sama lépp yàlla la
fàtte ñaata yoon la yàlla seetaan ñaata yoon la suñu borom seetaan waaye wallaahi bés bu fayee rek nga xam ne fay na te yàkkamtiwuma ko billaay wallaay wa taalaay yàkkamtiwuma ko ñi ma def nii tey billaahi mas nañoo lekk sama dërëm seen ndey mas na lekk sama dërëm seeni frère mas ko lekk seeni sœur mas ko lekk billaay wallaay sama buntu kër gii ma nekk fii lañ doon ñëw dugg ñëw weekend billaay wallaay ñooñu ñooma lor tey ñooñu ñoo tuur tey samay xéewal adunaa ngi nii nag na ci ñëpp jàngee na ci ñëpp jàngee duma nettali lu ñaaw maa gën a màndu sama benn nit bu amoon courage taalal ma live wax sama jikko dëgg ngeen dar doo leen ma mës a xam ki nga yéegal wàccee ko awa bële que ça soit la dernière fois nga may def lii bu mu amati comme rusoo leen amoo leen gàcce góor yu mel ni yéen ñooy ay responsable làkku doom làkk jabar jël doomu jàmbur ak jabaru jàmbur toroxal ko wommi ko bi may nekk Awa Baldé ba jonnu tey bi c'est la première fois sax nit di gis sama rongoñ je me suis toujours interdit ça mais le mal est profond xam may kat xaaral ma bloqué képp ku ma woo rek dama lay bloqué directement pour comme ça sa appel dootul dugati andi dama ne sénégalais il y a un mois dama am rendez-vous ak Mouhamed Dieng XBet toog ak moom kooku ku musa toogat moom wax ko sa soxla fajal na la ko Mouhamed Dieng XBet ku wax ko sa soxla rek fajal na la ko ma toog ak moom waxtaan ak moom ba jóg tàggoo ñi bi xamul sama soxla te mu leer ma ne man Awa su ma waxoon Mouhamed Dieng XBet aw ma oto dina ma jëndal oto may ma 10 millions wala may ma 15 millions wala may ma sax 20 millions dana ko def ndax ñama amal tey problème moom mooy seen patron bu mag moom la ñu yaakaar moo leen di fattal ay trou moo leen di sponsoriser kooku laa toogal xamul sama soxla de leer na wala kon seen waxu kañot yi jël leen ko ngeen sànni ko ci xaj
ndax ku toogat Mouhamed Dieng XBET ñaata nit la may oto ci dëkk bi ñaata nit la defal ay contrat ay millions ñaata nit la taxaw ñaata nit la jàppale nga toogat moom nii jaxran ngay wax muy wax nga munoon ko ne aw ma oto nga munoon ko ne may ma 10 millions wala 15 millions mu defal la ko nga waxtaan ak moom ci liggéey ci fulla ak fayda tàggatoo ak moom jox ko loxo dem sa yoon bi nga ñëwee di ko nettali sa xarit yi ne leen damaa amoon rendez-vous at Mouhamed Dieng XBET toogat moom dañ may xam nga la lañ ma njëkk a wax yow yaay dof kooku nga xam ne ku musa toogal ci àdduna loo ko ñaan may na la ko ngeen may wax ay waxu lan doo leen musa xam nit waaye yéen man ak yéen moom day métti rek sama téléphone moo ngi déchargé wu mais pareeguma sax ak yéen ba ma gis ku may teree wax lenn daal moo mun a nekk boo leen bëggee ma bañ a wax mooy naa dem tëdd ji prison wala dee rek c'est une des deux loolu rek a tax loolu rek a ma mën a téye pour du ma wax une des deux prison wala dee mais tant que maa ngi dund li ma leen bëgg a wax yëpp dinaa leen ko wax te waxaguma leen dara kuy yées ak kuy bon ak ku nekk trafiquant de personnalité ba egsi si yéen teeral yéen du man rek ngeen def déedéet du man rek ngeen def defoo leen ma man kese de jéena ba kay andil ma chargeur bi damay wax ak yéen di noppalu du ma couper sama live te bu ma kenn woo c'est dans ces moments là ngeen di pëtoxlu di woote pour wone ne da ngeen a bëgg nit ki wala teg am na fenn foo leen teg nit ki gëmuma loolu seen bëgg yépp ci suuf la nit boo ko bëggee gëm ko danga koy assumer wax ko ci kaw d'accord moom gañewul man gañew ma na leer yoon dafa ne dafa yàgg te ñetti at la ma may et c'est très normal ndax ci nguuru Macky Sall daw naa ba dee ci bureau boo leen xalaat ñaxtu naa ko fu nekk bureau bu ma dem duma baaxle ndax ka ma jàppee woon sama papa bëgg ko fu ma fa jaaree wax mu féete ci ginnaaw yàkkal ma ndax dafa amoon doole ñu am doole ci nguuru Macky Sall xamantet ministre yi xamantet ñépp ci nguur mi Sénégal nag kumba am day kumba amul day moo ngi exister ba tey et j'espère que monsieur le président de la république bu ma kenn woo s'il vous plaît nee naa ku ma woo dama lay bloquer man yii bu amee sax damay